Salam sama gaay, salam sama gaay, toutes les Sénégalais. Ray mom dañu contente quoi. Té xam ngeen liko waral. Lan xol lan leg legi Marcine. Gis ngeen laser yi, lenn rek la bëgg xam. C'est lui qui a créé laser. Xam turum ngir Yalla. Da nga mako bëgg fay. Ismaïla Sarr gis nañ limu jouer. Bon, xam nga rek yag nañu défar lu baax, xam nga. Bon, tay tam di Yalla mo dogal li ci mom quoi. Mais di ñu sante Yalla. Billahi, contane nañ lool. Ñu xam ni nak les Lions amna leneen lu dess. Et on est derrière vous. Billahi, Yalla nañ jël Coupe du Monde. Yalla nañ jël Coupe du Monde. Amin rek la soxla. Amin. Képp ku Sénégalais rek sétane vidéo bi. Nel amin ñu jël Coupe du Monde.